Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ci atum 1312 dëppoo 1895 ci atum tubaab ca weeru koriwa ci la Sëriñ Tuubaa daldi laxas ànd ak ay dongaam wuti Jolof ca Mbàkke Bari ci barab boo xam ne fa la ay maamam dëkkoon. bi ñu agsee ca barab boobu nag bay waxanteeg jaraaf ya nekk foofa ci la ay ñagas-ñagas tàmbalee feeñ. jaraaf ya tàmbalee wax naan lii de miinuñu ko woon ci sunu doomi soxna yi dëkk fii. ñii kat dañoo ñëw bëgg a nguuru ci sunu kaw ak bëgg a xëccoo ak ñun sunu suuf. sëñ Mbàkke Buso nee na bi taalibe yi yëgee ne Sëriñ Tuubaa tuxu na Jolof nag ku ne ci ñoom dangaa daldi def sa yitte ci noo ko fa fekkee ku ne jël yoon wala gën a jege wuti Jolof. ñi nga xam ne it dañuy sàkku ndimbal te fuñ gis jëmmi Sëriñ Tuubaa rek seen aajo fajo daldi cee topp. loolu tax na Tuubaa mujj ñépp gàddaay ko kenn desatu fa ku dul koo xam ne daa mënta dem mbaa mu nekk ci yoonu dem. te booba ni réew mi demee woon ceddo yoo fi nekk lu leen neex def saa su ne ñuy dal ci kaw baadoolo yi nit mën naa xëy doon borom alal balaa ngoona du def sa dara. dañ daan dem ca tubaab yi di leen yóbbul ay information yu leen di jaxase ak jullit ñi. waaye nag bi jàmbat yi baree ci ñoom rawatina muy jugee ci koo xam ne nee na seen nit la te moo lay informer lépp lu xew du ñàkk nag bis nga jéem a xool la mu lay wax ndax dëgg la am déet. rawatina nag ku mel ne Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne tubaab yi xamaguñ mbiram dëgg-dëgg te moom sëriñ bi it deesu ko tuumaal ba muy ñëw ci ñoom di setal boppam mukk. te it jamono jooja ñi daan jaxase Sëriñ Tuubaa ak tubaab yi dañ daan nuróole sëriñ bi ak ay mbokki sëriñam ya fi nekkoon te muy ñoo xam ne dañoo àndoon ak seeni donga di jihaat ak yéefar yi ngir taxawal lislaam muy ku mel ne El Hadj Omar Foutiou ak ku mel ne Maba Jaxu Ba ak ku mel ne Ahmadou Seexu mi nga xam ne moo doon xeex ak waa Kajoor te ñu faat ko ca Samba Sadio ci atum 1875. kilifa yu baax yooyu la rambaaj yi doon tudd tubaab yi di leen wax ne su ngeen jógul ci mbirum Ahmadou Bamba nag ni ñoo ñëwee rekk def loolu lay def saa yu amee doole ci seen kaw rekk lay jëm moo ki taalibeem. bi ñu leen joxee xibaar yi nag ci la tubaab yi dogu fas yéenee xool Sëriñ Tuubaa ak luy mbiram dëgg-dëgg. ginnaaw dogalub yàlla nag lii rekk mooy sababu zaahir bi jotale tubaab yi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ku ne ñemeel na la boppam amul wenn ay wu ñuy ragal ci moom du xëccoo ak kenn àdduna mbaa lu koy nuru. ni penku soree sowwu noonu la sëriñ bi soree ak niti àdduna yi. wallahu ala ma naqulu wakil. kon dogalub yàlla rekk leen boole waaye li tubaab yi bëgg Sëriñ Tuubaa bëggu ci dara li sëriñ bi bëgg it tubaab yi bëgguñ ci dara. kon bi jaxase yi demee nii nag tubaab yi dem ba àgg foo xam ne mënatuñoo ñàkk gëstu mbirum Sëriñ Tuubaa ci lañ tàmbalee nag di yónnee ay ndaw ci moom di ko yónnee ay bataaxal ngir bëgg mu wuy si leen. ñu def ko ay yoon Sëriñ Tuubaa wuy siwul ngir doon xaar ndigalul boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci noonu tubaab bi it jàpp ne li Sëriñ Tuubaa def da koo def ci coobareem. ña doon rambaaj it tàmbalee woon tubaab yi ne leen naka jekk ñun ñoo nekkoon ci dëgg. ci noonu ci la tubaab yi dogu nag yabal fa ko ñuy wax Leclerc mi nga xam ne moo nekkoon Louga mu ànd ak ab armée bu néew ngir jëli sëriñ bi Jolof.